bu leen fàtte abonné ci chaîne bii di Gueye Solution ngeen activé cloche notification yi pour vidéo bu di dugg ngeen njëkk see jot. Salam les gars, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur cette nouvelle vidéo. Balaa ngeen a seetaan vidéo bu leen fàtte abonné wu bës cloche notification bi. Vidéo bu ngeen di jot da ngeen partager vidéo te di ko liker. Voilà, ñu partager vidéo pour vidéo mën a jóg sa kaw. Yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bu nekkee nouveau nga ci chaîne bi nga abonné ci chaîne pour ñu yokk ñu doole nga xamante ni vidéo bi vidéo bi mën dugg di nga ci njëkk a jot si ñu koy njëkk a jot nga bokk. Voilà, ndax vidéo moom ñu abonné wu ñoo koy njëkk a jot notification bi nga activer cloche bi aussi ndax da ci am solo bu activer cloche bi doo mën a jot ci notification yi. Voilà guys yi tey nag li ñu tax a ñëw mooy mise à jour bi nga xamante ni eFootball informé nañ ñu dinañ ko def mooy mise à jour 4.3.0. boo leen xoolee eFootball li ñoom Konami li ñuy def mise à jour ci eFootball dafa bëri na ndax boo leen xoolee eFootball 2025 4.0.0 la woon. te instant bi mise à jour nañ fi kon 3 fois bi ñëw mooy 3e fois bi ndax bañ mise à jour 2025 bi yàggul mise à jour nañ fi yeneen 2 ak bii ñu waajal nii nga xam ni jeudi bii lay doon le 20 mu nekk 3e fois mooy doon 3e fois mooy 4.3.0 4.3.0 mooy mise à jour bi ñu waaye def le 20 février 2025 mooy jeudi bii voilà. boo leen xoolee chaque jour dañuy def mise à jour mais am na mise à jour yu si bëri duñ ko informé kenn day ñëw rek yaa ma gën a xam mais yaa yoo xamante ne nii ay mise à jour de version mooy maam mise à jour comme nii 4.3.0 maam version jeu bi day changé maam jeu bi beneen version lay dugg 4.3.0 la war a jëm nag jox nañ quelques informations yu ndaw ci mise à jour bi. première information mooy comme ni nga ko faral di defee ñoom saa bu ñuy changé version dinañ joxe cadeau chance. accord chance mooy tante joueur dinañu may ñu tante joueur xaw ma nag fu ñu koy mayee voilà xaw ma nag nuñ koy fan lañ koy tante xaw ma la tante lay doon xaw ma joueur lii la mais en tout cas accord chance la doon maanaam dañuy may ñu tante fu ñu ko mën di tante nag ñoom ñoo xam voilà mais dinañu may ñu tante mais tante bi nag dafa am nu muy demee ñu ni en signe de reconnaissance maanaam ñuy wane ne yëg nañ ñu maanaam yëg maanaam comme ça. ñoom yëg nañ seen ay utilisateurs maanaam ñi nga xam ne ñooy yor jeu bi waa Konami di wane ñi ñoom yëg nañ ñu daal maanaam yëg nañ ñu voilà en signe de reconnaissance pour votre soutien continu pour maanaam lu ñu leen di soutenir maanaam lu ñu leen di soutenir mooy soutenir bi mooy maanaam lu ñuy jeu seen jeu bi ñuy jeu nii ñun ñu koy joué ñoom dañ siy gagné ñun le fait que ñu ngi joué jeu bi rek sans pour autant ñu jënd pièce sax ñu ngi joué jeu bi suñu connexion di si dem rek ñoom dañ siy gagné loolu mooy soutien bi voilà. Tous les utilisateurs qui auront installé la mise à jour avant le 24 ñi nga xamante ne dañoo installé mise à jour bi avant le 24 mise à jour bi le 20 la mooy jeudi le 21 mooy vendredi le 22 samedi le 23 dimanche lundi le 24 ñi nga xamante ne installé nañ jeu bi avant lundi bii di ñëw ñoom dinañ jot accord chance. ñi nga xamante ne installé nañ mise à jour maanaam mise à jour nañ seen jeu avant le 24 ñoom dinañ jot accord chance mais bu weesoo loolu képp koo xamante nii da ngaa installé jeu bi après le 24 yow dootoo jot ci accord chance bi voilà accord chance bi képp ku installé jeu bi avant le 24 la avant lundi ñoo si mën di jot daa am fu ñu ko daal c'est limité maanaam. Connectez-vous aux jeux et accédez à votre boîte de réception avant le 24 2025 1h59 pour réclamer l'accord chance avant lundi 1h avant lundi 2h du matin pile lundi 2h du matin mooy dimanche si 2h du matin maa bi mais lundi lay tombeel voilà loolu nag képp ku ko kii di nga mën a jot si accord chance bi nag day dem ba le 27 waaye boo ko amee accord chance boo installé jeu bi soo nee nga bàyyi ko sa boîte de réception mooy fi ngay jëlee affaire yi soo nee nga bàyyi ko fa ba le 27 mais bu weesoo le 27 rek taj day jeex day disparaître nga perte ko waaye nag nga xamee noonu. voilà du loolu kese tamit am na leneen lu ñu woon loo aussi voilà à propos des designs des cartes
standard mooy joueur standard yi joueur standard mooy ñëpp xam nañu mooy joueur yi nga jëndee GP yi bleu yi joueur yooyu nga xam ne daanaka kenn soxlawu leen joueur yooyu nag design mooy maam façon carte bi ni muy mel maam design bi ni muy mel voilà loolu si mise à jour bi am na ñu si def ay points yu ndaw ñu si def voilà ñu ni suite à la mise à jour mineure mooy maam mise à jour bu ndaw 4.3.0 prévu ce mois-ci. Les joueurs standards de certains championnats vont bénéficier d'un nouveau design de carte. Moi, si mise à jour 4.3.0 bi certains joueurs maam yenn carte standard si yenn championnat yi dinañ changer design maam dinañ leen defal yeneen design maam dañ kaa personnaliser maam si yenn championnat mu ñëw fii mu lay préciser fii yenn championnat la championnat Pays-Bas Eredivisie xaw ma mooy championnat Pays-Bas mooy fi ñoom Ajax nekk ñoom PSV yooyu foofu la seen carte standard joueur boo xam ne day jouer championnat boobu carte standard yi dañuy changer design bi maanaam neneen lay mel du mel comme ni mu meloon day changer design bi ak tamit Ligue 1 France mooy Ligue 1 France ñoom Paris ñoom Marseille Monaco Lille Nice ñooñu seen carte képp ku jouer si championnat boobu sa carte standard dañ koy changer maanaam standard bi carte joueur standard dañ koy changer design bi dañ koy changer maanaam neneen lay mel voilà ak Ligue 2 BKT mooy maanaam Ligue 2 France aussi maanaam France la ak Pays-Bas voilà France Ligue 1 ak Ligue 2 voilà ces changements s'appliqueront également au design des cartes de joueurs déjà possédées par les utilisateurs mu nekkee man mii Gueye dama am joueur boo xamante ne Paris lay football joueur standard maa ngi ko sama équipe ba pare avant mise à jour bi sax carte bi day changé su nekkee yàgg naa nga am sax carte bi day changé maanaam carte moom boo ko amee boo ko amul yëpp carte design bi day changé bu nekkee Pays-Bas la championnat France Ligue 1 wala Ligue 2 mu ne loolu la voilà mun la seul le design sera modifié mun la design bi kese la ñuy modifié carte bi maam façon carte bi kese la ñuy modifié mun la les capacités des joueurs ne seront pas affectées mun la capacité des joueurs yi maam ay tir rek ay yooyu noonu maam joueur bi dooleem ak yooyu di nga laal dara du si changé maam carte bi daal la ñuy xaw a rafetal loolu kese mooy changé si joueurs yooyu noonu ñu la limal loolu moo nekk ñaari information yoo xam ne joxeegum nañ ko si mise à jour bii nga xamante ne moo war a ñëw nekk jeudi bii di ñëw le 20 février voilà guys loolu moo nekkoon vidéo bi tey mise à jour bi nga xam mooy ñëw incha allah dinañ def yeneen vidéo dinañ reprendre vidéo yi comme avant comme ni nga ko faral def gars yi kon attachez vos ceintures gars yi yéen ñi abonné wul ngeen abonné wu te ngeen laal cloche bi activé ko vidéo bi mën na géey sa jot jaayeen jëf gars yi à très bientôt ciao.